malikul haqqul mubin Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall. waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall at mu jot buñ bàyyeekoo ci màggaluk Touba gi li nga xam ne moom moo des ci màggal gi dañuy dajale lépp dem jébbal ko ki fi nekkal Serigne Touba di xalif général des Mourides loolee moom lañ amal ci alxamis ji dëppoo nag le 29 septembre 2022 Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbend mi nga xam ne mooy xalif général des Baye Fall ak jëwrinam di Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng ñu yebal Serigne Assane Fa Ndiaye moom Serigne Mbacke Fall mu ànd ak mboolem xakam yi ñu dem ci Serigne Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou jébbal ko addiye ji mu toll ci 11 millions de francs CFA ak juróom fukki nag ak juróom-ñeenti giléem bokk na ci addiye ji muy addiye ji nga xam ne mooy bàyyeekoo ci barabu maam Cheikh Ibrahima Fall nga xam ni dañ koy dajale ba at mi jeex ñu ñëw jébbal ko ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba loolee lépp moom lañ jébbal Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou di xalif général des Mourides bi ñu agsee Serigne Fallou Fall moom Serigne Modou Aminta Fall mi nga xam ne moo yoroon kàdduy Serigne bi leeral na lépp Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké. sëñ bi nee na addi jàngoog sëñ Cheikh nee na egsi nañ ma ngi ca daara ja nag yi ak gileem yi sëñ bi ne lii mu lay bëgg a jox mooy liggéey ba bàyyi ko woon ca mbayu mbàqee ma ban koy bay kon mbokk yi Serigne Falilou Fall mi ngi nuyoo ci turu ay kilifaam di wax asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu nee di delloo jéggalu bu baax nag ci kàddu yi ñuy yëkkati rek nga xam ne bu ñëwee ba fi sëriñ bi waratunoo wax waratunoo yëngatu danoo war a mel ni ndee ci loxoy way sang ya waaye nag lépp lu la ndigal def loo loola tawféex la ak topp la waaye boo ko deful ci ndigal nag ak mooy lay doon nee ca sun kilifa yu baax yi ñu àndal ñoo ko ne woon bu sëriñ bi ñëwee jottalil kàddu yi kon ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall ñu koy wax sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda di jëwriñu maam Cheikh Ibra Fall ja moo yónnee ci yow tey jii nee na jëwriñam yi mu yónni ci yow nag Serigne Cheikh Fall moom Cheikh Modou Moustapha ñu gën koo xam ci Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng mooy jëwriñam waaye moom sëñ Cheikh it ay rakkam la yebal Serigne Assane Fall a ngi nii moom Serigne Mbacke Fall Serigne Cheikh Mbacke Fall a ngi nii moom Cheikh Mamadou Moustapha Fall Serigne Falilou Fall a ngi nii moom itam moom Serigne Mbacke Fall Serigne Mor Talla Fall a ngi nii moom sëñ Ablaye Fall Ndar ak ñun murid yi ànd ñoom ñëpp nag ay ndaw lañu di jottali kàddu yi Serigne Amdi Fall nag yoo xam ne neewoon na nan la ko wax nee na mi ngi jottali ay cantam yu wér ak i ngërëmam ci liggéeyub Serigne Touba bii nga leen yoral te defe ko ni ko borom bëgge woon kon nee na ñu ngi lay santal Serigne Touba di la santal Cheikh Ibrahima Fall di sant nag suñ cantuk bopp goo xam ni bisub Serigne Touba bii jàll nga xam ni moo ko woote woon wax ni koo xam ni sama mbég sa mbég la bis bii bu ñëwatee nang ma ci santal yàlla sunu borom bis bi nag Mbàkke bi mu egsee bis yi day bari na lool waaye ni bis bi jàll ren jii bett na ñu baree bari ànd na ak mbégte ànd ak i cant ànd ak i xéewal ànd ak i ngërëm nee loolu yaakaar naa musta amee nii loolu nag danoo wax ni tàgge bu nekk day am jàppal diw kon bu melee nii sa borom day ci sa jëmm ji la ko jaarale Mbàkke kon nag Mbàkke ñu ngi lay sant bu baax a baax ci xéewali Serigne Touba yi nga xam ni sottiku na ci àdduna jépp ak àllaaxira jëm ba ñëpp bokk ko xam kon ñoo ngi ñaan nag ci daraja Serigne Touba barkeb Cheikh Ibrahima Fall jëwriñam ja sa jotaay bi Mbàkke yàlla na doole yàgg yàlla na nga fi gën a yàgg yàlla na nga gën a wér ba li nga bëgg a liggéeyal sa maam ju baax ja
fas ko yéene liggéeyal sa waajur wa yal na la Serigne Touba man loolu lépp ba nga defe ko noo ko bëggee rek te ànd ko murit yëpp Serigne bi nee na mi ngi dellu nag di yeesalaat ak njébbalam di feddali ak laxasaayam di yeesalaat yitteem ci liggéey bii ko Serigne Touba di liggéeyloo jaarale ko ci yow mii nee na sant na ci yàlla nag bu baax waaye nee nag mi ngi sant nag njabootu Cheikh Ibra Fall gi mu àndal xam ni bu ko waxee rek bàyyiwul kenn kër Cheikh Ibra Fall gépp lay waxal ba ca kër maamam jee nga xam ni mooy kër maam Saliou Fall ca jëwriñ ja di Serigne Assane Fall moom daal fépp kuy wuyoo Fall nekk jàppale nga ko ci liggéeyu Cheikh Ibra Fall bi ba mu egg foo xam ni bett na ko lool nee na woyof na tooy yi ci moom it nag kon nag nee na mi ngi delloo sàkku nga dollu koo ñaanalal njabootu Cheikh Ibra Fall gi ak mboole murit yi ba li nga bëgg rek ñu man ko ci yàgg koo jëfe lool ndax seen bëgg gépp mooy man sëg bëgg rek bun manee li nga bëgg nee suñ xol dina sedd kon sëriñ bi nee na mi ngi sant cey gërëm bu baax a baax di ñaanal ñëpp nag di ñaan jàmm nag ci àdduna bépp rawatina Sénégal gi ñu nekk rawatina nag yoonu murit wi ñu nekk nee mi ngi ñaan daal fu xéewal nekk na ko fa Serigne Touba jëlee indi ko teg ci loxol jullit yi rawatina loxoy murit yi ban man la cee liggéeyal Mbàkke nee ñi ngi sant bu baax nag nee waxoon na ni nag bisub sallallahu alayhi wa sallam bii ci kanam muy gàmmu gi daanan ko defe ji Thiès waaye dañuy nag ñëw laaj ci ndigal buñ ci amee ndigal ñu defe ko fan ko daan defee buñ ci amul ndigal it noo ko bëggee rek Mbàkke ñu defe ko noona loolu la waxoon ni nan la ko jottali kon Mbàkke jërëjëf njaboot gi nag ñëpp a ngi ni teew xoolal ñëpp rek Mbàkke defar ñëpp rek ñu yokk saayir ak baatin waaw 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 sëñ Ngounda Fall xool na la xool ñëpp waaw xool na la nee na xool ñëpp waaw Mbàkke ba tey ci kàddu yi nee na Cheikh Bassirou Fall alxuraan daa bokk ci jëwri yi doon liggéeyal Cheikh Ibra Fall ba sa borom dogal nag mu ñibbi àjjana bàyyi fi liggéey boo xam ni bis la bun sàkkaloon maamam muy bisub Cheikh Ibrahima Fall mu wax ni bis boobee ca la sa maam ja gërëme woon Cheikh Ibra Fall moo tax ñu di ko màggal fii ci Touba muy fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru gàmm wii sëñ bi nag di ci laaj ndigal noonu ñu ko daan def buñ ci amee ndigal ñu jàpp ko ca wéyal ko waaye nag ndigal moo nu gën a lul mën a am nee lul am ndigal ànd na ak sun bànneex ndax sa waajur bu baax wa kat Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon na sëñ Modou Aminta Fall bi mu doonee jëwriñ ni ko sëñ Modou mu ni ko Mbacké mu ni ko sun ñaari kër yi daa am mbañ kër gii ma nekk di kër sëñ Touba ku toog fi ma toog war a digle woo war a tere woo ku ko def ca toog fi ma toog lekk nga mbañum kër sëñ Touba ni ko sëñ Modou yéen ndax xam nga luy seen mbañ mu ni ko Mbàkke buñ ko xamee dellu koo téye mu ni ko ndigal bàyyi koo kër sëñ Touba ñëw kër Cheikh Ibrahima Fall ci jëfewu leen ko nee na fu ngeen ko fi defee lekk ngeen bañum kër Cheikh Ibrahima Fall kon mooma mbañ Mbàkke doon lu ñëw dimbali ba buñ ko lekk mukk dimbali ñu ba loo bëgg rek ñu man ko ñu jëfe ko na nga ko bëggee ba làq ci say ngërëm ndax ku am sa ngërëm am na ngërëmul sëñ Touba ku am ngërëmul sëñ Touba nag am nga ngërëmul Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ku am ngërëmul Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam am nga ngërëmul yàlla sunu borom te ngërëmul yàlla kat moo ñuy delloo fan bàyyi koo woon kon Mbàkke dimbali ñu ban am sa ngërëm jërëjëf Mbàkke jërëjëf Mbàkke. Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou xalif général des Mourides santaan na bu baax a baax waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall
ci pastéef gi farlu gi ak dogu gi rawatina ci sax gi di liggéeyal Serigne Touba. sëriñ bi dafa alhamdulilahi rabbil alamin sëriñ Fallou sëriñ bi nee na dégg na kàddu bu baax a baax mu ne dégg na ko ci xol yi dégg nañ ko ci nopp yi mu ne yëg na ko it ci jëmm yi mu ne kàddu yi yóbbaale na lépp mu ne dafay loo xam ne rek mu ne kàddu yi dafa nekk loo xam ne rek dañuy gàttandu di ñu andil mu ne pëskeef bu yees peq mu ne kàddu yi loolu rek la ko indil mu ne gannaaw lépp mi ngi pëskeef rek mu ne kàddu yi yóbbaal na lépp mu ne xanaa di leen gën a seereel rek nag mu ne di gën a yeesal ak jaayanteem ci seen jëmm yi mu ne di gën a dëgëral ak laxasaay yi itam fas yéene ko gën a ànd ak yéen rek mu ne sax dàkk ci sant sëriñ bi sax dàkk ci liggéeyal ko mu ne jataay bii mu ne jarul dolli dara mu ne yóbbaale na lépp mu ne loolee la yëg loolu la xamoon itam mu ne xalaatutoo xam dara lu dul sëriñ bi mu ne kon nag yéen mu ne yéen yéenay suñuy wéttal mu ne yéen yéen ñuy fàttali mu ne liggéey Sëriñ Tuubaa bu rëy bii mu ne yëg nañ taxawaay bi lool mu ne ci biir ak ci biti kon suñu lépp ak cant rekk la fas yéene ko ànd ak yéen rek mu ne mënta wax ne xolam sedd na ndax moom weesu na foofu mu ne ci seen taxawaay bii mu ne xelam it dal na yaakaaram it gën naa dolliku mu ne gën naa rafet njort itam mu ne kon Sëriñ Fallou Fall kàddu yii mu fi wax mu ne lépp am na fu mën a dellu mu ne suñ borom dafa wax ne maa ngi fi sama njortal jaam mu ne fi sama jaam njort ci man rek foofu rek laa nekk mu ne fii Sëriñ Fallou nekk nag mu ne bokk fi nekk ak dong bokkam yii mbugguta nekk leneen lu du bokk ak ñoom rek bokk ak ñoom rek mu ne ci bàyyi ndiku gi ak rafet njort gi mu ne wutuñu leneen mu ne tey ala kulli xaalin yéenay royukaay yi mu ne loolu rek la mën a tëggee kàddu yi nga xam ne moom la Sëriñ Fallou yëkkati moom la ko mën a tënkee
kon nag jërë ngeen jëf mu ne mi ngi gën a yeesal ak cantam ci suñu borom mi ñu booleeg sëriñ bi di gën a yeesal suñu cant ak suñu njëbbal ak suñu jaayante ak suñu bàyyindiku ci sëriñ bi mu ne kon daanaka loolu doy na mu ne du ci doolee dara day mel ni dafa dolli dara ci kàddu yi sëriñ Fallou yi mu ne te loolu doy nañu lépp doy nañu tey ci àdduna gii doy nañu ëllëg ci dund mu ne gannaaw doy na nag mu ne murid yëpp ñu ngi bokk di ñaan Cheikh Mountakha Mbacké suñ borom gën a guddal a fanam te gën a wéral ay yaramam waaye sa jëwriñ jee nag ñu koy wax sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda ñoo ngi koy sàkkul ay ñaan nga gën koo fee yàggal lool gën koo wéral lool te gën koo mënal li mu bëgg ci maamam ba mën la koo liggéeyal mu ne dañoo bëggoon ci ñaanu njaam mu ne murid yi nañ may jëwriñu waa Cameroun mu ne ndax dafa am rakkam joo xam ne moom mii muy sëriñ Fallou Mbacké moom sëriñ Sohaybu daa mës a ñëw ci sëriñ Modou Aminta yor addiyee joo xam ne mu daf ko wax ne moom nag addiyaam ji mu ne umpaliwul ne sëriñ Touba mooy sa maam mu ne umpaliwul ne sëriñ Saliou xam na ma waaye dafa xam ne Seera Fall nag lu mu jox sëriñ Touba dana ko nangu mu bëgg sama addiyee ji mu teg ko sa loxo bii mu jox ko ci teg ko ci loxo sëriñ Fall mu joxaale ko sëriñ Touba mu ne loolu nag mooy sëriñ Cheikh Gueye mii mooy jëruñu Touba Cameroun ak yaanduwun Omar Gueye sa moom waaw waaw mooy El Hadj Cheikh Gueye waaw kii mooy El Hadj Omar Gueye xam na ko baax Modou Mamoun Jong waaw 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 baax bismillah mu ne mooy lii mooy addiya waa Cameroun yi jërëjëf minuel ak genn wàll wax na bismillah mu ne ñoom nag ndeysaan mu ne am na mbégte ci ràññee sëriñ Cheikh mii mu ne waaye Omar mi nee na doomi kër gi la moom waaw doomi mu ne am na mbégte ci ànd gii ñu ànd ak sëriñ Cheikh mu ne loolu daanaka mottal na lépp rek waaw mu ne moom sëriñ Fallou daana dem fekk leen fañ nekk muy Yaoundé ak Douala mu ne waaye ñu amu bëgg lañ ci sëñ Touba ak Cheikh Ibra Fall mu ne liggéey sëriñ bi moo leen fi bàyyi mu ne doon leen dimbali baax a baax Mbàkke liggéey bu ñu la liggéeyal ñu gën koo man te yàgg koo def lool ak ñoo murid ya fa nekk yëpp mu ne dañuy sàkku kër sëñ Touba ca Douala ñi ngi ñaan Mbàkke nga ñaanal leen ci ñu gën a am ak njàppandal bañ amee nañ ko bëggee bañ gën faa mën a nekk gën faa nekk liggéeyal sëñ Touba jërëjëf bismillah jërëjëf waaw mu ne kii Amérique la bàyyi ko Baye Diop laay moom tamit fa la nekk waaw jërëjëf waaw jërëjëf jërëjëf waaw jërëjëf mu ne taalibe yi moom mu ne dañoo jiital addee ci lépp mu ne moo tax li ci ëpp lépp mu ne dañuy génne addee ji mu ne ber la jëm ci université bi mu ne waaye fii ñu toll nii ba bi mu fi toogee léegi addee ji ak li ci jëm lépp moom lay boole dugal ko ci liggéey Sëñ Tuubaa bi mu ne lu mu fa jëmewul foofu rek ci mi ngi ci beneen liggéey bi ci des waaw waaw bismillah mu ne buñ la joxee liggéey bi rek mu ne buñ ci sañoon boole ci almet tegal la ci mu ne nga taal ko seen kanam Mbàkke mu ne day sedd seen xol guy mu ne buñ ci am mukk xel yaar noo ko defee rek neex nañu jërëjëf Mbàkke mu ne am nañ ci yaqin bu baax waaw
gàmm ndigal mu ne am ngeen ci ndigal bu baax a baax mu ne am ngeen ndigal ca Thiès mu ne am ngeen ndigal it li ci Touba tamit alhamdulilah waaw sëñ Gunda waaw mu ne am ngeen ndigal li ci Thiès ak ci Touba na ñëpp tàll seen loxo bismillah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa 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 la ilaha illallah. ginnaaw bi leen Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou ñaanale ba noppi mbooleem njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gi nga xam ne ñëwoon nañ ci ziar bi dellu nañ ci Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda mi nga xam ni mooy xalif général des Baye Fall ñu leeral ko mbooleem li nga xam ni moom lañ jëlee ci Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou mi nga xam ne mooy sangam bi Serigne Fallou Fall moom Serigne Modou Aminta Fall leeral na ko lépp. gërëm na la bu baax itam. nee na gërëm na la bu baax itam. ne mi ngi ñaan la yaa ngi ñu àll sa yoonu maam bii. nee na mi ngi ñaan yaa ñi nga àndal sa yoonu maam bii. li ngeen ci bëgg rek. li ngeen si bëgg rek. Sëriñ Tuubaa defal leen ko ci. Sëriñ Tuubaa defal leen ko ci. ngeen dajeeg taw fee xam. ngeen dajeeg taw fee xam. waaw xolam sedd na guy. nee na xolam sedd na guy. waaw mu daal wax nañ ko loo xam ne moom. moo ne wax nañ ko loo xam ne. ne dégg na ko ci xolam. nee na dégg na ko. ci xolam. ci xolam. dégg na ko ci noppam. dégg na ko ci noppam. téye na ko itam. téye na ko itam. waaw waaw. waaw nga wax ne yàgg rek. waaw nee na mi ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool. waaw waaw doon naalal sa maam ji rek. nee na loo naalal sa maam ji rek. bëggal ko rek. bëggal ko ko. na nga ko mën te def ko. nga mën ko te def ko. te ànd ko njabootu Seera Faal te ànd ko njabootu Seera Faal gépp. ngeen ànd ko bu baax a baax. waaw ngeen ànd ko bu baax a baax. gàmm gi itam. gàmm gi itam. jox na ndigal ñi nga amoon ko Kees. joxe na ndigal gàmmu Kees. waaw nga gàmm ji ko Kees. suñu bisee alxuraan itam bis bi daa def fii. Sëriñ Bassirou Fall alxuraan it bis bi mu daa def fii. joxewaat na ci ndigal. nee na joxewaat na si ndigal. ne mën na ko defaat. ne mënees na koo defaat. fi ñu ko daa defee rek. waaw jërëjëf Fall jërëjëf Fall. ne Fall taxawaaye mat na sëkk de. te njaboot gii nga yónni woon daal. matale nañ taxawaaye sëkk. xanaa sëñ si Asu Njaay daa mel ne daa jàdd waaye moom it ma nga woon sa jataay ba. waaw waaye jëwriñ ji ñëw na. waaw waaye sa njaboot gi yëpp daal taxaw nañ taxawaay bu rafet. waaw moom daal na nga ko bëggee woon defe nañ ko ni. waaw sëñ Mountakha nee na jàpp na la bu baax a baax. waaw bi ko sëñ Fallu waxee di sàkku seen dund gi seen borom yàggal ko. nee na téye na ko bu baax jàpp na ko bu baax a baax. nee na lu ko ñor la. waaw nee na mi ngi lay ñaanal fan gudd ak wér. liggéey bi ngeen ànd ko lu yàgg yàgg. nee na xelam dal na lool xolam bi sedd na. ci taxawaay bii nga xam ne moom ngeen am. waaw taxaw ko sëñ Fallu fàttali ko yu bari. dañu war kay kàddoom gi ref na lool. wallaay kàddoom gi ref na lool. rafet na lool kàddu yi de moom. sëñ Fallu kàddoom yi rafet na lool. rafet na tali bi. waaw. waaye yëpp bëgg nañ ci de. waaw jabar gaa ngi nii Fall. waaw la nga leen defloo ji woon daal def nañ ko. waaw si na nga ko bëggee woon. wala nu kawe noona. ñu ngi nii nag si sa kanam Fall. waaw ñu ngi nii sa kanam say rakk yi nga xam ne dañoo jaay seen lépp jënd ko taalibe ak sa doom yi ak sa taalibe yi nga xam ne soxlawuñu dara lu doon ay taalibe sa bëgg rek la ñuy dàkk. waaw li nga bëgg rek la ñuy dàkk. waaw sëriñ waaw sëriñ bi nee mi ngi leen di sant. nee na mi ngi leen di gërëm. nee na mi ngi leen di ñaanal. nee na fan wu gudd akuk wér. nee na li muy ñaan. waaw muy Sëriñ Fallou. nee na mi jiite kaddu yooyu nga xam ne moom doon doxi sa mbooloo ma. moom itam. nee na gërëm na la. ak ñi nga àndal ñëpp. ak ñi mu bokkal ñëpp. nee na dara xëccoowuñu ko. lu dul lu baax rek. nee na lu baax li nu bëgg. yàlla na nu ko am. waaw Fall. waaw ñoom ñii ñëpp de dañ koo jox kaddu gi. waajuram yii ba nu àggee ñoom ñëpp dañ koo jox kaddu gi. jox ko ndigal li mu wax ci sa tur
ak si turu njabootu Cheikh Fall gépp moom lañ koy sante nii ñoom ñëpp dimanche di ko sant si sa kanam waaw sëñ Assane nee na sëñ Fallu mi mat na ndaw waaw nee na yar beeg teggin yi nee na ak taalibe gi nee na lu yees lu yàgg la nee na waaw loolu la ñëpp xam si moom Fall yàlla na yàgg lool jërëjëf Fall waaw yàlla na nga ko yàgg taxawu yàlla na nga yàgg joxe addee ji ñu yóbbul la ko ñoom ñii dellu si nga ñaanal leen barke Cheikh Ibrahima Fall waaw nee na xolam sedd na guy waaw nee na xolam sedd na guy waaw jërëjëf Fall. sëñ bi day fàttali rek gàmm gi waaw sëñ bi day fàttali gàmm gi waaw ne gannaaw am na ndigalul taxawu ko Thiès na nga xam ne noonu la ko defe woon daaw waaw mu koy fàttali mboolem rek murid yëpp rek ak taalibe yi nga xam ne fas na yéenee dem Thiès doxal ndigal loolu yi waaw te mu ngi sàkku bu geesoo rek gis taalibe yëpp murid yëpp nu ànd ko waaw nan ko daa ànd rek Fall waaw sëñ Fallu nee na fas nañ ko yéene ànd ak yow waaw jërëjëf Fall jërëjëf Fall jërëjëf Fall. malikul haqqul mubin Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.